gars yi dal leen ak jàmm ci suñu chaîne YouTube comme ni ko ñu bari sàkkoo woon ci vidéo bi passé ci ñu continuer di résumé yenn ci ay téere tey ñu indi leen beneen ci téere yi wax ci wàllu xaalis te ay boroom xam-xam yu mag bind ko ci wàllu wi. téere bi ñu indi tey mi ngi tudd les secrets d'un esprit millionnaire ki ko bind tudd T. Harv Eker. ndax mus ngaa laaj sa bopp la moo tax ñenn ñi di nekk ay riche ci lu yomb ci jamono boo xam ne ñeneen ñi dañuy daj lu metti te duñ mën a am lu ñu am. boroom téere bi day tontu ci question boobu ni day dellu ci nit ñi, day dellu ci mentalité nit ki. loolu lay jàngale ci téere bi mu xaaj ko ñaari xaaj. bi ci njëkk mooy nan nga programmer sa bopp ci wàllu xaalis wala nañ leen la programmer ci wàllu xaalis. ñaareelu xaaj bi mu indi ci fukki yoon ak juróom-ñaar yu borom alal yi xalaatee te ñu wute ci lool ak pauvre yi. balaa ñu ciy ñëw ñu lay ñaan nga abonné ci chaîne bi te activer cloche notification bi bu ko defee lépp luñ dugalati di nga ci mën a jot te bul fàttee partager vidéo bi. ci première xaaj bi day leeral ni kenn ku nekk ci ñun am na nuñ la formé ci wàllu xaalis te formation boobu mën naa baax comme mën na bañ a baax comme kaawu ñu bari ci ñun. mu andi 4 stratégies yu ñu mën a teg pour xoolaat wala jubbanti nit ñu formé ci wàllu xaalis. li nga war a xam mooy reen yi nekk ci suufu garab gi moo jur meññeef mi ci kaw. li nekk ci biir suuf si moo jur liy feeñ ci kaw. liñ mënul gis mooy indi li ñuy gis. imagineel nga am garab ba mu commencé am ay fruits. bu fekkee fruits yooyu muy am neexu la nga bëgg koo changer faaw nga changer garab gi. wala nga changer jiwu wi ndax ak loo mën a def du tee fruits yooyu li mu doonoon rek lay doonaat. kon faaw nga éliminer garab googu pour jëmbat geneen garab gu méngoog say bëgg-bëgg. lépp loo gis ci àdduna dafa am sabab maanaam dafa am lu ko waral te lépp li ngay gis nii résultat la ci li waral loolu. maanaam faaw nga def dara pour doog a mën a gis résultat bi. dafa am monde boo xam ni monde matière la te mooy monde bi ñuy gis nii. mu am beneen monde boo xam ne ci suñ xel la te mooy yi ñuy xalaat ak yi ñuy rêve ak yu mel noonu. te monde bi ñu la njëkk a wax du dara du résultat wu monde ñaareel bi. moo tax bu fekkee say mbir doxul ci biti da ngaa war a xoolaat ci biir maanaam xoolaat sa xel ak li ngay xalaat. wax nañ la ay yoon ni pour nga changer sa àdduna faaw nga changer ni ngay xalaatee. nekkul nag dañ ci jublu ni lépp lu la dal rek yaa ko teg sa bopp waaye liñ ci jublu mooy nga jël ses responsabilités ci sa dund. tey mën nga bañ a doon responsable ci liy xew wala li lay dal waaye yaay responsable ci ni ngay jëflanteeg loolu wala ni ngay gisee mbir moomu. loolu lay jublu ci li muy wax ni sa programme ci wàllu xaalis mooy définir sa situation financière. bu fekkee programme wuñ la wala programme woo sa bopp programme bu baax ci wàllu xaalis même boo xëyoon am alal ju bari ak noo ko mën a amee dina jafe lool nga mën a garder alal jooju. da ngay gis ñiy carte wala yenn sportif yi di gañ xaalis bu bari chaque weer waaye saa bu ñu retraité rek delluwaat ci pauvre ndax xelum pauvre la ñuy yor. am na différence nag diggante pauvre ak ñàkk xaalis. mooy li Bill Gates waxoon ni mën na maa may sama doom ku ñàkk xaalis waaye duma ko may ku pauvre. naka noonu tamit borom alal yi nga xam ne dañoo commencé à zéro waajal seen bopp xeex ba am li ñu am. mën nañu xëy perte seen alal yépp waaye balaa yàgg ñu delluwaat fañ nekkoon. ndax même buñ ñàkkee alal jin am yépp duñ ñàkk li leen ko mayoon te mooy seen mentalité millionnaire. borom téere bi day wax ni xalaat yi ngay xalaat mooy indi yëg-yëg yi ngay am te yëg-yëg yooyu ngay am mooy waral nga jëf li ngay jëf. léegi jëf yooyu ngay jëf nag mooy indi résultat. maanaam da ngay xalaat dara yëg ni leen ko war a def léegi boo ko defee ba pare nag ci ngay doog a am résultat. kon xalaat bi ngay xalaat mooy cosaanal mbir yi. léegi question bi ñu war a poser mooy fan la xalaat yooyu di jógee. bi ci njëkk mooy xalaat yooyu lu ñuy programme ci ñun la te lu ci ëpp bi ñuy doon xale lay doon. boo fexee ba changer programme boobu am nga meilleure chance pour changer résultat bi nga doon am surtout lu jëm ci wàllu xaalis. programme boobu nag ci ñetti yoon lay jaar pour ñëw ci ñun. boo xamee yoon yooyu di nga mën a xam nan ngay def ba changer ko. bi ci njëkk mooy jeexitalu kàddu yi nga yàgg a dégg. kenn ku nekk ci ñun dégg nga baat yu mel ni xaalis moo yàq àdduna bi wala borom alal yi dañoo tiit wala mënoo am alal boo judduwul ci famille bu riche. baat yooyu ngay dégg day jeexital ci yow te day orienter décision yi ngay jël ci wàllu xaalis ndax da lay gëmloo ni alal du lu baax wala lu la jomb la te alors que mbir yi demeewul noonu. ñaareel ba mooy jeexitalu ñi ñu yar wala ñi ñuy roy ci wàllu woowu. dafa am ñu nga xam ne dañ leen roy ci wàllu xaalis comme suñu waajur yi dañuy am yëg-yëg di def comme ñoom ni ñuy defee. léegi ñoom jikko yi nekkoon ci ñun mooy ñëwaat ci ñun ndax dañuy investir wala dañuy risquer wala déet. ñetteel ba mooy jeexitalu jaar-jaar yi nga jaar bi nga am ci alal wala ci mbirum alal bi nga nekkee xale. loolu dafa am ay ngëm-ngëm yu muy def ci yow yoo xam ne danga koy màggaale. bu fekkee dangaa gëm ni alal moyen la buy neexal sa dund
wala chance la pour yow ci dimbali ñenn ñi nga war a dimbali loolu da lay gën a motiver ci wut xaalis. waaye bu fekkee dañ ci am ay jaar-jaar yu baaxul dina yomb lool nga am jafe-jafe ci wut xaalis ndax da ngay jàpp ni jëru ko. moo tax fi ñu toll dañ lay wax nga xam lan moo tax nga war a am xaalis. ñenn ñi méthode bi ñuy utiliser te muy lu am solo lool mooy dañuy bind mbir yi tax ñu war a am xaalis di ko liir lu bari. mën na doon ay mbir yu bari yu bokkul nag. am na koo xam ne respect lay wër moo tax mu bëgg am xaalis. am na koo xam ne tamit lix lay wër. am na koo xam ne da koy wut ngir jaamu ci yàlla pour dimbali ci ay nit. dañuy wax ni li ngay njëkk a dimbalee pauvre yi mooy nga bañ a bokk ci ñoom ndax ñiy dimbali ñi ñàkk bokkuñ ci ñoom. ñi leen di dundal ak di tabax ay hôpital yu mën a fajoo bu fekkoon ci ñoom lañ bokk loolu mën a nekk. ñu lay ñaan balaa ñuy continuer nga aimé vidéo bi ñu doog a jàll. fii borom téere bi dafa indi 4 stratégies yoo mën a teg pour changer ni ñu la formé ci wàllu xaalis. bi ci njëkk mooy nga am yëg-yëg. pour nga changer loolu faaw nga am yëg-yëg xam niñ la formé ak jeexital bi mu am ci yow. wolof day wax ni balaa nga ni naam ne fa. kon faaw nga yëg ni problème am na balaa nga koo mën a saafara. ñaareel bi mooy comprendre. faaw nga jéem a comprendre fan la xalaat yooyu di jóge. faaw nga xam ni xalaat yooyu jógewul ci yow directement. mën naa wax sax ni bokkul ci yow. waaye luñ dugal ci yow la depuis bu yàgg ba léegi. ñetteel ba mooy séparation. ginnaaw bi nga xamee ni xalaat yooyu bokkul ci yow waaye luñ la gëm loo la woon. léegi yow yaay jël décision ndax da ngay continuer ak xalaat yooyu wala da ngay séparer woog moom ba faaw. teg ko ci fi nga toll tey ak rêve yi nga am ëllëg ndax xalaat yooyu dëppoo na ak loolu. ñeenteel bi mooy leeral. foofu day wax ne da ngaa war a leeral sa bopp sa yéene ji nga am pour def loolu. après nga jël bépp matuwaay bu war pour dëggal yéene jooju. mu doon loo xam ne da nga koy wax sa bopp pour convaincre sa xel ci loolu. xel moomu nga xam ni mooy doxal lépp ci yow. bu fekkee aimé go vidéo bi ñu ngi lay ñaan nga aimé soog a continuer. ñu ñëw ci ñaareelu xaaj bi mu ciy leeral ni borom alal yi xalaatee ak ni pauvre di xalaatee. muy wax ni mën nañoo réaliser li borom alal yi réaliser bu ñu xalaatee comme ni ñuy xalaatee. waaye pour ñuy xalaat comme ni ñuy xalaatee faaw ñu xam nan la ñuy xalaatee ñoom. léegi noonu ñuy xalaatee la tëgg fii muy fukki poñ ak juróom-ñaar. bi ci njëkk mooy riche yi dañuy gëm ni ñoom ñooy tabax seen àdduna. bu dee pauvre yi ñoom dañuy jàpp ni lépp ci seen àdduna hasard la. premier secret ci mentalité millionnaire yi mooy pour nga am alal faaw nga gëm ni yow yaay sa responsable bopp. bu dee pauvre yi ñoom au lieu ñu jël seen responsabilité ci li xew waaye dañuy victimiser wu. ñaareel ba mooy riche yi dañuy jëflanteeg alal pour gagner. bu dee pauvre yi ñoom dañuy jëflanteeg alal pour bañ a perte. foofu day wax ni pauvre yi dañuy taxaw position défense. ñoom li ñuy njëkk a xalaat mooy nan la ñuy def ba xaalis boobu des ci seen loxo. te loolu mooy tax duñu ñemee risque yu baree bari. ci jamono boobu borom alal yi ñoom ñoo ngi xool nan la ñuy def ba yokk seen alal. bu fekkee yow sa yéene mooy nga am loo mën a dundee loolu rek ngay am. ndax foofu nga yemale sa bopp. secret mentalité millionnaire yi mooy bu fekkee dangaa bëgg lu wóor ci wàllu alal doo musa nekk riche. waaye bu fekkee sa objectif mooy nga nekk riche am nga meilleure chance pour am alal ju wóor. ñetteel bi mooy borom alal yi dañuy bëgg nekk gi ñu nekk borom alal. ci jamono boobu pauvre yi ñoom dañuy bëgg a nekk borom alal. comme niñ ko waxee woon ku nekk am nga say ngëm-ngëm ci wàllu xaalis. borom alal yi ñoom dañuy gis bànneex bi nekk ci nekk riche. pauvre yi tamit dañuy bëgg a nekk riche. waaye dañuy dute ci ni riche mën na nekk problème. ñeenteel bi mooy borom alal yi dañuy rêver ay rêve yu rëy. bu dee pauvre yi ñoom ay rêve yu ndaw lañuy rêver. ñu bari ci nit ñi dañuy teg seen bopp ay rêve yu ndaw parce que dañuy ragal échec. ba pare dañuy am faiblesse ci seen bopp. ndax dañuy jàpp ni mérité wuñ dara te amuñu benn importance ci dundu nit ñi. te àdduna bi soxlawul ñuy xalaat yu ndaw yooyu. àdduna bi li mu soxla mooy ku am ay ambition yu rëy man cee jariñ moroomam. juróomeel bi mooy borom alal yi dañuy concentré wu ci ay opportunité. waaye pauvre yi ñoom dañuy concentré wu ci ay problème. bindikat bi day wax foofu ni borom alal yi ay opportunité lañuy gis. waaye pauvre yi ñoom ay problème rek lañuy gis. wax nañ leen ni ku nekk li ngay xalaat rek ngay gis. riche yi ñoom bu mbir tegoo seen kanam dañuy xool njariñ yi mu leen mën a jural. waaye pauvre yi ñoom ci risque yi ci nekk rek lañuy concentré wu. pauvre yi dañuy wax ni mën naa échec wala bu échecgee nu may def. bu dee riche yi ñoom dañ naan dinaa ko réussir ndax mën naa koo def. juróom-benneel bi mooy riche yi dañuy bëgg ñi réussir wala borom alal yi comme ñoom. waaye pauvre yi dañuy bañ borom alal yi ak ñi réussir. pauvre yi dañuy am benn fiiraange ak benn kiñaan ci ñi réussir. day mel ni comme si riche yi ñoo leen def ay pauvre. te loolu day tax ñu gën a nekk pauvre.
ndax mënoo am li nga bañ ku ko doon. li gënoon ci yow mooy nga jéem a jàng ci ñoom te fexe leen a raw. juróom-ñaareel bi mooy borom alal yi dañuy am relation ak ay nit yu positif. pauvre yi ñoom nit ñu négatif rek lañuy amal relation. mu ni ñi réussir dañuy xool seen ay morom yu réussir pour jël leen exemple jaar ci seeni tànk ngir mel ni ñoom. dañuy wax seen bopp ni yoon bi gën a gaaw pour nga am alal mooy nga xam nan la borom alal yi di wutee alal. contrairement ak pauvre yi ñoom fu ñu déggee ku réussir dañuy commencer di ko sullil ay mbóotam ak di ko luñ ñu toog di ko tuumaal. léegi loolu mooy waral lu ñu jàng dara ci ñoom. juróom-ñetteel bi mooy riche yi dañuy pare pour wane seen bopp ak li nekk ci ñoom. waaye pauvre yi dañuy préférer nëbbu seen bopp ak seen ay qualité. làq sa bopp bokk na ci gàllankoor yi gën a rëy ci ki bëgg a réussir. parce que doyul rek nga yor marchandise bi gën a baax pour jaay ko. waaye faaw nga fexe nit ñi xam ni yaa yor marchandise bi gën a baax. mu ngi mel ni ngay jaay benn garab buy faj benn jàngoro. léegi boo dajee ku am jàngoro boobu ndax danga koy nëbbu garab boobu di xaar nag mu xamal ko boppam. léegi bu fekkee gëm nga say qualité gëm qualité li ngay joxe lan moo war a tax nga koy nëbbu nit ñi ko soxla. man nga cee dimbali ñi ko soxla dimbali ci sa bopp ndax loolu moo lay def ki nga bëgg a doon. juróom-ñeenteel bi mooy riche yi ñooy ëpp doole seen ay problème waaye pauvre yi seen ay problème moo leen di ëpp doole. yoonu nekk riche dafa fees dell ak ay gàllankoor ak ay fiir. loolu moo tax ñu bari duñ préféré yoon boobu ndax duñu bëgg benn problème ci seen dund. saa bu leen dara karee dañuy jàpp ni dëpp mooy solution bi. léegi moytu googu ñuy moytu moo leen di dugal ci ay problème yu gën a rëy yiñ doon daw. bu ko defee dañuy yaras dootuñu am benn pexe. solution bi nekkul ci daw wala moytu waaye mooy nga fexe ba gën a fort problème yooyu. bul nangu benn problème wala benn jafe-jafe di la yàqal sa dund. fukkeel bi mooy riche yi dañuy ñime encaisser waaye pauvre yi duñ bëgg a encaisser. li ëpp ci nit ñi xamuñu nan lañuy encaisser moo tax duñu encaisser dara. ndax loolu mooy tax nga mën a encaisser lu lay jariñ te dina tax nga mën a développer sa bopp. fukk ak benneel ba mooy riche yi dañuy fayeeku ci résultat yi ñu def waaye pauvre yi dañuy fayeeku ci temps bi ñuy liggéey. pauvre yi ñoom temps bi ñu liggéey lañuy fayeeku moo xam heure la wala bis la wala semaine ndax dañuy soxla benn sécurité financière maanaam ñu xam ne weer wu nekk dinañ ci am nangam. li ñu xamul mooy loolu ñu fixé kese lañuy mën a am ci weer wi. te sécurité boobu mooy tax ñu continuer nekk ay pauvre ndax temps dafa limité te mënoo liggéey lu ëpp temps bi nga fixé. maanaam bu fekkee par 2 heures de temps nangam ngay gagné mënoo gagné dara lu ëpp loolu ci 2 heures de temps yi. riche yi nag moom résultat la ñuy fayeeku moo tax genn wàllu la ñuy am même bu dul lépp li ci ëpp ay bénéfice lay doon ndax dañuy gëm seen bopp gëm ni mën nañ def résultat bu baax. fukk ak ñaareel bi mooy riche yi dañuy xalaat ci ñaari mbir yépp waaye pauvre yi ñoom dañuy xalaat bii wala bii. pauvre yi ñoom dañuy tënk seen bopp ci lii wala lii ndax souvent dañuy jàpp ni mënuñoo amandoo ñaar yépp. léegi forcément dañoo war a tànn leen. misaal pauvre yi ngay dégg ñu naan ak wér moo gën alal comme si que am alal ak bu wér mënuñoo ànd. bu dee riche nag ñoom dañuy gëm ni mën nañoo wér am alal. fukk ak ñetteel bi mooy riche yi dañuy concentré wu ci seen ay bénéfice waaye pauvre yi dañuy concentré wu ci seen capital. pauvre yi ñoom ci li ñuy concentré wu mooy li ñuy fayeeku chaque weer. bu dee riche yi ñoom xam nañ ne ni ñuy nattee alal mooy li ngay desal ginnaaw bi nga defee lépp li nga war a def. te loolu pour nga yokk ko faaw nga taxaw ci ñeent yi. li ngay am chaque weer, li ngay denc bénéfice, li ngay am ci say investissement, dund gu simple. fukk ak ñeenteel bi mooy riche yi dañuy xam nan lañuy diriger seen alal. bu dee pauvre yi ñoom duñu xam nan lañuy diriger seen alal. pauvre yi ñoom ni ñuy diriger seen alal du baax wala sax duñ ko jéem a diriger parce que dañ koy teg ci ni amuñu ci lu doy ba koy jéem a diriger. riche yi nekkul dañoo gën a muus pauvre yi waaye dañ leen a gën a xam nan la ñuy jëflanteeg alal. fukk ak juróomeel bi mooy riche yi dañuy bàyyi seen alal mu leen di liggéeyal bu baax. bu dee pauvre yi ñoom dañuy liggéey bu baax pour seen alal. bu dee riche yi bu ñu liggéeyee liggéey bu metti du yàgg dara alal jooju commencé liggéey pour ñoom. waaye bu dee pauvre yi dañuy liggéey bu metti fuñ mën a toll. bu ñu amee benn weer buñ liggéeyu dootuñu am luñ dundee. fukk ak juróom benneel bi mooy riche yi ragal du leen teree def luñ war a def. waaye pauvre yi ragal day tax duñ def luñ war a def. riche yi ñoom it dañuy ragal dañuy sikki sàkk waaye duñu bàyyi yëg-yëg yooyu di leen baare. waaye pauvre yi ñoom dañuy bàyyi yëg-yëg yooyu di leen baare. bu fekkee da nga am yéene ci tabax richesse war ngaa mën a pare pour def lépp lu mënul ñàkk pour loolu am.
te waroo bàyyi kenn wala dara di la yàqal loolu. fukk ak juróom-ñaareel bi mooy riche yi dañuy jàng ak di développer seen bopp fuñ toll. pauvre yi nag ñoom dañuy jàpp ne xam nañ lépp te li ñu xam doy na. pauvre yi ñoom dañuy jàpp ni ñoo war a nekk ci dëgg fuñ toll te ñoom ñoo xam lépp. duñu nangoo jàng wala ñuy gëstu, looloo tax ñuy nekk ci ay jafe-jafe bis bu nekk. ndax jamono day dox te bis bu nekk lu bees day am. ñaata mbir nga xam yoo xam ne ay nit dañ ko daan def te niñ ko daan defee wute lool ak niñ koy defee tey. loolu nag képp ku jàngul développé woo sa bopp doo ko mën a def comme niñ koy defee. tey lii leen indiloon ci téere bi ñuy ñaan mu amal la njëriñ. question du jour bi mooy lan mooy xaalis ci sa gis-gis yow. ñu lay ñaan nga wax ñu ci sa xalaat. ñu lay ñaan nga abonné ci chaîne bi boo abonné ba pare nga aimé te bul fàtte partager vidéo bi.